waaw ñu dem. émission sénégalais la boo ko tuddee émission dof yi sénégalais nga tuddee dof yi parce que sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp mais émission dof ay dofa koy seetaan. parce que tey jii am na noo xam ne boo ko toogoon. jékki-jékki sa mbokk di ko waxee. waaw. léegi tey nga yóbbu ko. dof yi fa ñuy fajee. man loolu yàlla du ma ko baal parce que man dama bokk ci doon insister di wax booy wàcc leen ci mbedd bi booy yu bari di ci dee may wàcc ci mbedd bi man di wàcc ak ñoom ci mbedd bi. En profiter pour inviter toute la population de Saint-Louis pour accueillir monsieur le Premier ministre. wallaay Azim namoon naa leen su ma toogee ñaari fan rek sans vidéo day mel ni ay at laa toog damay mujjee sax stressé mais maa ngi ñëw fi may tàmbalee mooy Pape Alé Niang waa RTS ne nañu watawat vraiment nag un DG peut en cacher un autre lii de mooy li xew RTS ex rien tous les soirs enfin j'espère ndax yéen a ngi fàttaliku film boobu DG ba nekkoon ca entreprise ba di gala yaabe jël alalu entreprise ba di ko foowee ña fay liggéeyee toppee ko seen intérêt personnel ba far bés yàlla indi fa ku bees muy sama papa Moustapha Diop non du sama papa nag mais dañoo niroo torop ñoom ñaar ci man moo tax ba may xale ba tey saa yu bu ko gisee rek ne sama papa yenn saay sax dootuma xam ndax Basirou la tudd wala Moustapha Diop bref lu mel nii de moo tax Oumar Diatta ne ma Jadine yàgg nga wallaay Azim maam laa nag dama jaar jàll dem bay dooree dellu si nag en tout cas ci un DG peut en cacher un autre Moustapha Diop dafa remplacer ki fa nekkoon ñëw rek sérieux teg lépp ci yoon muy jubal jubanti ñi nga xam ni nag liggéey indiwu leen fa woon mais toog muy dox la ñu doon dund ñoo mujjee mer di ko fexeel bay sax def manifestation amoon na sax benn journaliste corrompu ci biir bref vous avez compris un DG peut vraiment en cacher un autre dinañ ñëwaat ci RTS waaye balaa loolu yéen a ngi dégg kër dof yi affaire bu garaaw li ci xoromu nag mooy buñ la jiiñee dof naka ngay def ba firndeel ni yow doo dof that is the question. émission sénégalais la boo ko tuddee émission dof yi sénégalais nga tuddee dof yi parce que sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp mais émission dof ay dofa koy seetaan. Fatou nee na Jadine congratulations you really doing great in English language you are taking it to the next level. ma ni ko Fatou I'm just trying to do my best but thanks to fluency in English. ndax ñii ñoo tax ma sobaat ci làkk bi nga xam ni à la base daf ma neex dinañ ci ñëwaat sama secret nag lenn la madame s'il te plaît tu peux te boucher les oreilles mais bon c'est le passé bi may def 6e damaa noboon sama prof anglais cey Miss Diagne lundi ak jeudi rek laa yàkkamti woon maa ngi leen di nuyu nag di leen jaajëfal bu baax fan yii gëj naa def vidéo waaye maa ngi gis seen taxawaay ana ñuy dooree agsi ci chaîne bi depuis bi ñu matalee 100 000 abonnés yi yéen a ngi toll ci 2251 maanaam ñaari junneeg ñaari téeméer ak juróom fukk ak benn bindal leen ma ci commentaire yi Jadine bees la ci la bokk bu dee yaa ngi may doorey seetaan nag dalal ak jàmm bul fàttee abonné te nga bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk Rawane Sarr jiiñ na ma un soldat qui donne tout pour son peuple ma ni ko waaw Sénégal bu jub jaral na ma sama bakken bii Aïcha Selvi nee na président Ousmane Sonko ci xol yi képp ku ci d'accord rek bindal ma ci commentaire yi Sonko jaajëf merci thank you shukran ba làkk bu la neex exemple naka la ñuy waxee jërëjëf Sonko ci séeréer bindal ma ko ci commentaire yi Modou Bacili non merci à vous yéen ñii may setaan Jadine du ci lenn lii yëpp yéen képp la def leen ni Ramadan moom bi mu bokkee ci kër gi yàgg na El Hadj Aliou Seck maa ngi lay ziar bu leen fàttee aimer te partager vidéo yi wallaay Azim seen taxawaay am na njariñ parce que tey jii am na noo xam ne boo ko toogoon. jékki-jékki sa mbokk di ko waxee. waaw. léegi tey nga yóbbu ko. dof yi fa ñuy fajee. wala nga ni ko lu xew. maanaam pétrole bu génn dañ laa tegal Kader pétrole moo génn mu ne pétrole bi war nañoo dem jël cib toq. jël ko teg ci laal ko Sénégalais yi laal daal di xam ni taq rek pétrole. nee na léegi loolu. loolu waxi nit la. waaye nee na président maanaam ñu war a ji benn toq. nee na même bu ñu ko lekkul sax ñu war a ji benn toq mu ni taq na ko. mu ñëwaat def xar mënoo rey xar. du ko paan bi fees. waaw moom bu rey xar mu tuuti bu paan bi fees am na ñoo xam ne seen xar xajut ci paan. dëgg la loolu waxi nit la. am na xaar yu xajut ci paan. c'est que li mu wax da ngeen di xool wax yi ndax waxi nit la wala kii. waaw waaw. waaw ñu tegal la koo xam ne moom dafa génn ñu toj parti jàmbur mu génn nañ ci bay fexe.
mais quand même c'est que il faut juger ñu wax loolu. ah mais buñ ko dee fexeel. ak li xew. léegi nag ñu pare ci loolu yëpp. am ku xëy na ñu dafa ju. réew mi ci boppam moo xoromu ci yoon stress du fi rey kenn tax na sax nag ñu bari avant sax les 100 jours de Diomaye ñu ni faaw mbir yi gaaw mooy ñi fi nekkoon ci yenn bërëbu liggéeyukaay yi ñoo fa nekk ba tey lu leen neex ba tey ñu def te pourtant nag réew mi fàtteegul te sax nag fàtte xaju fi ku mel ni Karim Xurum Xaq wax na ci ne nag waruñoo fàtte ñi génn ñu dóor leen bal ñu ni xanaa ay meurtre sans coupable fàttewuñu Mancabou wala Badji Cheikh Wade mi daanu Parcelles sunu porteur de drapeau bile Karim yëg ci boppam nag bu baax ndax njabootu Cheikh Wade da ko ni fii la toogoon drapeau bi moom moo ko ñëw te yow la doon déglu balaa muy dem. Pape man la quoi man li wax man la engagé parce que man gisuma Sénégalais boo xam ni yaakaar naa ni su ma deewee di nga ma fekk sama bàmmeel tëdd à côté quoi di négocier ak yàlla pour ma génn si. est-ce que yaa ngi dégg bu baax a baax a baax Pape man dama ñëw dugg si dugg si gàlle booy bi. fekk moom boobu dafa am jumelle moom jumeau la dafa am seexam quoi jigéen bi ma ñëwee ñu ne ma tailleur la ma gis yaayu xale bi ñu ne ma fii la toogoon moo ñëw drapeau bi ne ma fii la toogoon di la seetaan Pape loolu sama conscience la c'est-à-dire loolu olof boo déggee wax xam nga nit da ngay dégg wax quoi loolu bu dul yaa ko rey tamit mooy bokk nga ci ñi ko rey responsable gis nga gars yi su ma leen gisee ñu nekk ci dëkk bi nekk ci télé yi ku nekk di ut lu neex ay nit nii wala ku nekk di xool lu neex benn Ousmane Sonko wala lu neex Macky Sall wala lu neex ay homme politique wala di xool looy ràccalaate di xool sa intérêt may xalaat ñun ni ñu doon manifester ni ñu doon wàcce di wax ak booy pour doomu jàmbur yi di wàcc mbedd bi di xeex pour sauver Sénégal pour sauver Sénégal laa wax nag de pas pour ay intérêt pour benn doomu aadama wala benn pour intérêt crypto personnel wala loo xamante ni ba léegi ñun xamuñu lan la ba léegi leeru suñuy bët man damay jaaxle quoi dafa may jaaxal parce que man dama ni man Pape aw ma droit man j'ai pas man waruma noppi Pape Ndiaye man dama war a wax ba xoolal man dama war a taxaw yàlla mënu ma leeralal yenn yi ma xam ko wala mu comprendre ko ma noppi di ko noppi waale man loolu yàlla du ma ko baal parce que man dama bokk ci doon insister di wax booy wàcc leen ci mbedd bi booy yu bari di ci dee may wàcc ci mbedd bi man di wàcc ak ñoom ci mbedd bi. mu mel ni kon moom moo ko influencé mu génn waaye déet Karim na sa xel dal xam nañu Ahma Ngom ca Pikine Est nee na ma Jadine tey bu sama réew soxla waatoon damay génn ak lépp lu ma ci mën a fekk rëccuwuma lii benn yoon ndax Sénégal moo ko jar. Sonko ci boppam soldat la woon parmi les soldats ñun ñëpp Sénégal képp moo ñu ñoroon Sonko taxul woon Sénégal a tax Ahma Ngom mënul rëccu ndax Sénégal la doon xeexal lii la ma wax ci koo xam ni bal lañ ko dóor ci bopp li ko wutale ak Cheikh Wade mooy kii waxtoom jotoon kii waxtoom jotagul ba tey ñoom ñaar ñëpp balu bopp la ñu jot Cheikh Wade dem wuyu ji saa borom Ahma Ngom dund ak ay séquelles ba tey yàgg naa ko wooteel wàllu am na ci yéen ñu ci def seeni loxo yàlla képp moo leen di fay te maa ngi wëy nag di ko wooteel wàllu ndax li muy dund metti na lool sax képp ku ci bëgg a xam dara rek sama numéro ngi nii ba léegi mu ngi dem hôpital di ñëw te dooleem bariwul képp ku ci bëgg a jàpp rek yónnee ma message ci WhatsApp. Allez, qu'est-ce que vous dites? waaw ñu dem ñu dem. na dugg carrément moom ma dugg si tuuti. c'est bon ah. c'est bon. Mamba kay nii. waaw tey li ñu fi dajale. bref. vraiment réew mi moo xoromu mais baax na ndax lii day wane ni léegi liberté d'expression am na wute na lool ak jamono bi nga xam ni même un Jadine de rien du tout day def vidéo ba pare chaque jour bu oto rombe buntu këram mu foog ni moom la ñuy jël si waaye nag you gotta know this these guys are really selfish seen intérêt képp ndax la ñuy kaas ay salaire la ne nag Pape Alé Niang what is the what am na sax ku bind ci pancartam ni Pape Alé kii la bon moo bi nag te ma wax ko sax nag YouTube créel ma problème mais Z boo ko boolee muy voilà maanaam daal Pape Alé Niang benn xeetu Adolphe la xam ngeen Adolphe moom it turam c'est non grata ci YouTube borom moustache ba xañoon jàmm waa France ak système bi rek voilà moom la ma ni leen nga ni what is the what these guys are really xoromu rek
d'accord bi moom sama anglais bopp la maa ko créer sama bopp balaa kenn naan fi fluency in English ñoo ma ko jàngal mais ba tey rek sax ndax sama gars yi duñ la jàngal loo xam ni da ngay toog rek di ko répéter dañ lay xamal déggal la ba tax loo bëgg a wax wala lire wala bind ci anglais mu yomb ci yow contacter leen Mr Alhaji Gueye ci WhatsApp ci numéro bii di 77 100 00 11 wala ci appel direct ci 77 297 11 92 dinañu leen booleel ak ay jàngalekat yu xarañ lool sax ñii di doomu Sénégal ñii di doomu Rwanda bu leen neexee ngeen jàng en présentiel maanaam ci teew wala boog en ligne foo leen nekk ci àddina mën a jàng sama code promo nag ci képp ku ma leen mën a booleel xam ngeen ko wallaay la du soppeeku Jadine moo ñu boole. waaye yéen dégg ngeen ni mu sell mi dafay dem Ndar may wax nag maire ba naan na ko ñëpp teeru. En profiter pour inviter toute la population de Saint-Louis pour accueillir monsieur le Premier ministre. Ok bref on n'a pas le temps ci gàttal daal nee na Sonko day ñëw Ndar na ko Ndar ñëpp teeru waa APR Benno Tas Yaakaar ñii wallaay la ñi ñoo xoromu xatta nii waa ji dina mbubboo ni moom moo génnee Ndar waaye nag fàtteeguñu la xew Ndar ca campagne électorale yi ni Sonko yëngalee Ndar ñun ñëpp gis nañu ko amul kenn ku mën a fexe ba waa Ndar génn teeru Sonko ku dul Sonko ci boppam ñu bàyyi ci xel rek bu leen nangu kenn politiquer lu ni mel waaye heureusement léegi moom kenn dofatul ñëpp yeewu nañu fii kenn du fi manipuler kenn man de bu fekkoon ci Mansour Faye képp la des Ndar génn ngir teeru Sonko wallaay la du ma bouger fi ma toog laay toog Sonko wet ci mbedd mais na ko leer rekk ni lu mu politique tamit Sonko xam na Ndar xam na ñeneen ñiy génn fan yii yëpp nag ñii di def ay conférence de presse di opposé wu entre guillemets ci manipulation képp la ñu nekk ñoo xam ni seen intérêt personnel jaral na leen wax la ca ginnaaw dëgg ci ay magum jëm nag jàpp naa ni sax jaruñoo déglu ndax kat Sénégal neex naa defar li ko yàq intérêt poste la rek ak ñàkk gëm yàlla biir yu fees ak foos yu fees jaral na leen yëngal aras te lii nag moo war a jeex ci réew mi kon boog à bon entendeur salaam